aar yàlla dalay aar Papa Mbaye ma jaaga. Afrique salaamaaleykum adduna salaamaaleykum Europe salaamaaleykum monde entier tey nag ñu ngi fii ci Unité 2 waral daalal ndaanaan bu mag ci émission bu mag bi wax ci art ci yaay Dip TV mbokk internet yi ça fait 30 minutes nag ñi ngi toog Unité 2 buntu këram toog di ko xaar dafa bougé waa mi ngi ne la sax. waaw ndaanaan sànq ba léegi ñu ngi lay xaar. waaw génnoon rek doon waaw am ay mission yi ma doon dox nii bay soog a yëg si. waaw ok. mais comme niñ leen ko waxee la woon egsi nañ kër ndaanaan xam nga dalal nañu ñu toog xaar ko mu laal ndox def blouson li ma leen di wax rek artiste noble la ci émission bu mag bi yaay Dip TV wax ci art tey nag di ngeen dégg dëgg Mr Papa Doudou. waaw mais Alaaji Papa Demba waaw mais bienvenue. ci mooy daara ji. ndeysaan waa di kër nag taalibe Cheikh. waaw ndeysaan waaw balaa maa nuyoo nag franchement damay jiital ci nuyoo bi suma wasila Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. di ñaan sunu borom yokki leeram. di nuyu Serigne Moustapha Sy. mi nga xam ni moom muy sunu kilifa. ak capitaine Maam Cheikh. waaw mi nga xam ne nag moom mooy sunu Serigne. di nuyu Sénégal gépp di nuyu monde art di la dalal di dalal yaay Dip TV ci biir kër gi den wax bismillah nu wax ci art waaw émission bu mag bi wax ci art tey dina dégg dëgg mais Pape Doudou kan mooy Pape Doudou nan la duggee ci art ak Pape Doudou ki suisam ci art waaw mais Pape Doudou nag benn tey bu ma ko doon expliquer franchement benn jeune la bu dëkk Parcelles waaw cosaanam di Tiwaawan ma dëkk Kuli waaw bokk nag ci famille wu géwél sama yaay di géwél suma papa di géwél samay nijaay nàmp aar franchement nag ma nekkoon ci koñ bi nga xam ni mooy parcelle am 3 générations nag ñii ay mbër lan ñii ay fecckat lan aar la ñuy dund waa ñii nag ay wagalan léegi nag yow yaay xool fi sa philosophie toll rek pour nga tànn ci bu la neex ñun nag nu tànn danse yàlla di dogal jaar naa Oscar de vacances ni ko. mais yow bi nga duggee géwal nga bi nga waree dugg ci aar amul benn pour nga dugg sax nu gën a xoos waaw nga ni bi nga waree dugg ci aar ndax comme fecc dafa doy waar boo nee dama danse laa bëgg a def te mën nañ wax ni doomu géwal nga bi nga nee da nga bëgg a def danse loolu nu mu demee gaale waaw mais du yomb parce que ñun yàlla dafa def famille bi ma bokk ay géwél lañu mais nag dund nu yëfi géwél boo déggee mën la dund nu yëfi géwél mooy suma way jur bu góor liggéey rek la gëm dafa yoroon proprio impresa mooy société di liggéeyam donte bañ géwél la mais nag gëmu ko ndampatal nu ci loolu man ak sumay grand frère ak ñëpp waaye ma sopp nag man topp sama mu metti woon commencement bi parce que ñun suñu papa business la ñu jàngal xam nga nekk xale bu ndaw di jaay teel a am xaalis di cofantu di ñëw di joxe dépense dem ba benn moment nga balloolu lépp dugg ci aar 100 francs di la të mu metti trop lu ngay dégg écho yu ne ci côté mbokk yi mais nu gëm rek parce que tamit suñu way jur bu góor am na lu mu nu yaree am na lu mu jàngal ci ñun mooy dunni lu nu màtt dafay dagg de mais fexe mais naxante boobu quoi naxante mais naxante bi yombul parce que daan naa toog sax ndeysaan su ma yaay booy bëggoon naa mu fekkee nag waaw su ma maman daan na ma wax jugal nga dem liggéeyi Pape Doudou bàyyi ma rek ma aar bàyyi ma rek ma waar fii may aar nii bis dina ñëw mu neex bëggoon naa nag mu fekkee moment yi mais franchement mu jàppale ma suma yaay booy parce que man bi may fecc Oscar des vacances am na benn instant suma papa dafa tawat sama papa bi muy tawat ci semaine yi muy dëddu di génn àdduna boobu ban groupe la woon boobu maa ngi golf Océan fii nii golf mère bëgg fàlloo ko yoroon ñoom Gande ñoom Bamba Gueye ndeysaan paa bi dama defoon tent mais paa bi daf ma woo fekk une semaine ma koy làqatu paa bi woo ma ni ma mais yow Pape Doudou une semaine a ngi nii ma lay saa bu ma la gisee rek da ngay daw doo bëgg ma gis la ni ma dégg naa da ngaa tent sa bopp bi man ko papa dama ko tent mun ma xool fekk boobu maa ngi aj sama yére nii ma dindi ko bi ma ko dindee paa bi ni ma gis naa tent bi dama bëgg nga dindi ko mais nag lépp loo bëgg ci sa àdduna rek defal man dama am ñaan ci suma aar. ndeysaan mun nañu wax kon aar bi looloo ko barkeel ah. looloo ko barkeel boo xam ni bi ñuy dugg ci aar danoo amoon philosophie wu ni parce que dëgg la aar boo ciy dugg na nga ko bëgg ah. mais man dama mës a gëm ni dama cee bëgg a tekki man sama philosophie foofu la parce que
bu ma ci amul woon philosophie wu tekki rek foo lay nduru te aar du foo aar ki ciy foo ak ki ko fullaal saa boo leen gisee différence leen ne du ñu nduroo sama philosophie nag moo newoon tekki ci te macha allah xam naa lu nu gën a xuus waxtaan yu ma gën a wax carrière waaw léegi Pape Doudou waaw comme ni ñu leen koy waxee rek ñii ci émission bu mag bi wax ci aar ah dalal ndaanaan bu mag Papa Doudou Oscar de vacances ak dem si bale bi dem jàngi ak génn bi waaw mais Papa Demba Oscar ni ma ci duggee su ma benn grand bu ñuy wax Chérif moo ma gis ma ne ci koñ bi mënoon na nag fecc mais xam nga di nga am don rek mais doo mën après settali ndax nag nit ki loo am don jàng dafa war mu gis ma ni ma mais école bi fekk suñu kër ak école bi dafa jàkkaarloo woon mu ni ma Pape école bi dañ fi répété Oscar de vacances dama la bëgg a yóbbu ñu éditionné la mu ni ko Oscar mu neex mu ni ko ay ci yóbbu ma ko maa ngi gën a nekk little boy bi ma yóbboo gars yi dañ ma éditionné tegal ma woy Pape Diouf jólalee yi ma def lu ma neex pacci tëb daal kërëb ngandee fa ne woon ni ma noo booy dañ lay jël bi nu ma jëlee ma tàmbale at waa Golf Océan fecc année boobu toog yàlla def nag yeneen année yi ci la waa Fardis dikk ma jaar Fardis nag doxal fa ba ni ma jëlee coupe bi ci année boobu sax lanu tukki ci laa tukki man dem Espagne waaw mais os sama tukki histoire la Papa Demba ki yéen mooy résumé ma rek naa tënk rek Papa Demba man dafa am benn compagnie bu ñuy wax la Canela Títeres mi ngi yëngu en Espagne fa la seen bureau ne mais mi ngi en partout dans le monde les festivals folklore yi gën a ngande ci àdduna bi ñoom dañ ciy bokk dañ leen di woo dafa am kenn ci seeni membre ku tudd Analia Sisamon benn tubaab la bu dëkkoon Kayar boo xam ne dafa ñëwoon pour teg benn projet doon éditionné nag ay artistes plus de 600 et quelques artistes mais li ci gën a graaw mooy ñetti nit la ci soxla fiche d'artistes yi document bi ma yor ni ci télé bi day joxe turu artistes yi ci participer yëpp ay école des arts ballet yu nekk ah boobu maa ngi am ay 16 ans xale bu ndaw di doogu bënn di doogu dugg ci jémbe feccum jémbe Jibi Saane yoroon na mais ma am ci suma benn maestro bu ñuy wax Côte Mouhamed Sène ni ma booy dama lay soxla pour nga ñëw nu dem Kayar éditionné ji fekk mu yóbbu nag suma génération sama nawle yëpp a demoon xam naa bu ñu déggee lii dinañ mën a seede ñëpp a demoon suma nawle yëpp a demoon franchement 6 heures du matin ay 9 heures ci suba nu tàpp ma mën a ibulaay ni nu fallait que nu dem Kayar éditionné ji ñu dem Kayar kon ni ko ñëpp defee yàlla def man ak ñu bari fekk fay artistes ñëpp éditionné mu tokaar ma nag moo war a éditionné yàlla def xam nga rek boobu at talent at bëgg at yàlla waa surtout at du ma ni sens bëgg la at gëstu parce que man sama aar lenn du ci sens nag franchement dama naan balaa du ma xaar kenn waxal ma ko mérite la daa sax nag benn bi jëloon nañ ko mooy Mouhamed Sène parce que moo newoon kiy diriger moom postam confirmé woon na mu des 2 postes donné jour boobu ñëpp ñi dañu ñëw fecc sabar ñi ñëw def ay yëfi golo ñi ñëw def man ma ni bëxër ñett boobu maa ngi gën a tuuti ñuul nag ko mel ni këriñ ñooy ba pare bi ma nee bëxër ñett j'ai balanta tem yàlla dafa def maa amoon ay maestro yoo xam ni man suma aar dama côtoyé sumay maestro Papa Demba man ñaar yi moo ne woon sama secret ci suma aar ñaar ba ñett sax mën naa danaa la wekk am na solo danaa la respecté ku ma gis dinaa la nangul ñett yooyu dama ko mës a dundee ci suma aar samay maestro dama leen mës a respecté ba daan am envie di ma jàngal di ma jox jamono jooju Pape Moussa moo daan joué balanta ci bale ci bale Jibi Sané mais deuxième personne bi tofoo bi man la dama dem ba mu doon man bu jaas demee Sorano bu tardé ma joué balanta bi balanta boobu nu ma jàngal nag avec bonheur joxe ma ko ak cœur ma nangu ko avec philosophie nangu ko ak gëm-gëm moo may yóbbu Espagne ci 600 personnes yi dem jàngi aar jàngi bale xam nga ba ci édition bi 500 personnes ñu war a jël 3 ñu war a jël 600 personnes ñu war a jël 3 personnes ba pare tamit xam nga yaa ngi expliqué
si weewu bëy ni waaw mais weewu bëy nga wax de waaw. non man a jazz nag franchement ñi ngi ànd ba léegi. ok jazz grand bu nice la. ok yàlla def nu dëkkoon fii Parcelles. ok Pape Moussa mooy Pape Moussa. nu ànd bu rafet ba yàlla ni mu def nu tukki boobu ba tey nu am ay relation nag entre frère léegi nekkatul entre businessman wala frère booy koñ wala dara non léegi relation wu mag ak rakk la. mi ngi rafet parce que ñi analyser loolu ñoom la intéressé. mais man a jazz ñu ngi ci jàmm. Papa Demba ku xool Pape Doudou bi 15 ans ci ginnaaw at bu léegi xaw ma ku aaram taggatémbe mais sama boss taxul. loolu nag muy reconnaissance. ndax yàlla sunu borom moo njëkk a bëgg nit ki muy reconnaître li mu ko defal. Papa Demba man bi may dugg ci art extrait de naissance sax aw ma ko mais nag art yabuma ko. ndeysaan foowewuma ko ñàkkaluma ko fayda. man bi jàng jotee damaa jàng samay génération yi ma aarandool xam nan bu baax bi ma ciy toll di ko def dëgg jamais ma gëm ni maay deuxième wala troisième toujours siècle rek laay def sama bopp na ay maestro yoo xam ne buñ ma déggee dinañ xam li may wax mais loolu nag dama koy sante yàlla avec modestie quoi parce que du ma ko ndamoo franchement aar sagal ma Papa Demba nee naa la bi ma fiy jugee di tàmbale di aar extrait de naissance sax aw ma ko Papa Demba nuy dem yàlla di def ba bu ma neexee delta bii nekk aéroport bii bu ma neexee moom laay laal wàcc biir États-Unis aar fexe na ba ma doon kilifa aar ubbil na may opportunité yoo xam ne dem naa ba fecc sax léegi mënatuma koo def ndax opportunité yeneen yi ma aar tijji aar def na ma nu ne Papa Demba aar man Pape Doudou dama war a di ko jox àllarba waaw man aar mais lu la aar defal lu la gën a neex aar li ma defal lu ma gën a neex mooy def na ma kilifa tey fexe na ba ma kaase aar fexe na ba ku ma xool waaw nawloo ma aar fexe na ba samay soxla nit xamu ko waaw man aar loolu la ma defal beneen bi ci topp nag mooy li gën a neex Papa Demba aaru 10 ans ci ginnaaw ak aaru tey dafa am différence bu ngandee parce que Papa Demba sànq ci njëlbeen maa ngi lay wax benn wax bu am solo mooy man ni ma aaree man Pape Doudou personnel laay wax waxuma généraliser nag dama am nu ma aaree woon mooy philosophie boo xam ni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafay wax ni fi jamono tollu xale mooy yar moroomu xale boo koy tekki mooy kon nga gis benn Papa Demba bu am fulla am fayda ñàgg boppam respecté boppam mel ni mu war a mel ba moroom moom bu ko gis sopp ko naw ko bëgg a mel ni moom mooy dama fexe woon ba jiital jàng respecté maestro yi ba pare Papa Demba dama daan dem di gëstu ji Papa Demba dama daan gëstu dafa laaj gëstu mais aaru léegi nag booy mën na noo fecc de pire booy dañuy tàkk ci fulla mais lenn rek moo des mooy desee def ko business desee am philosophie yu nii dama cee war a dawal 4x4 tabax ci yaatal ndax aar wuy ma aar mën na lu ne Papa Demba aar da ngay fecc na fii mu ubbil la opportunité leneen lu bokk la fecc damaa dem ba déglu ma dan may woo workshop ma bañ danoo dem ba aar daf ma dootuma jël nit spectacle Papa Demba ça fait su ma nee la man Pape Doudou toog naa presque 5 ans yoo xam ne yëguma ci chaîne jël nit xanaa ci sama compte bopp aar day def loolu xam nga lan moo ko waral mooy aar dafay ubbi opportunité boo xam ni da ngay ne fii mu jekki-jekki xamale laat nit ku la mën a bante yeneen porte surtout en Europe des fois nit ñi dañ may laaj ni ma mais Pape Doudou lan moo tax gisatuñ la ci kaw scène bi nga fecc wala nga jël gars yi ma ni leen jamono dafay dox gis nga nit ki da ngay xam sa bopp balaa ñu la koo wax jamono day gën di metti te gis nga ku am problème mu million te nekk ci foo xam ne fukki dërëm mënoo ko faa génn da ngay xam sa bopp balaa nu laa woo di la ko wax aar bi saturé na benn xeetu saturé ci benn moment boo xam ni
nit ki fallait que nga usaar sa cabeza. li gars yi di wax nee nañ art bi actuellement du ëmb day xëy rek. waaw. bi ma teelee comprendre système bi man Pape Doudou en Europe dama ni may nu ma def mooy fallait que ma dem jàngiwaat ci yeneen i bànqaas yu bokkul ak art. dem jàngi am ay diplôme jàngi yeneen métiers yu bokkul ak art li ma lay wax lépp dikki-lig la aara ko tàmbalee aara ko tijji de mu tijji lépp ci beneen côté bu bokkul ak danse bi pour bu danse tagga témbee rek ma ñëw pandémie bii nii Covid 19 bi da ko wane ñi doon aar ñu ci bari ci Europe gi yëg nañ ko ñi doon def tournée ñëpp dañ ko yëg effectivement mais ku ci sa yàlla dimbali woon nga xaw a am xel mais aar bu tëjoo bu bi tëjee rek nga tijji fële Papa Demba koo xam ne say soxla kenn du la ko fajal da ngay xam sa bopp waaw gis nga Papa Demba ma waxaat ko koo xam ni ñaar fukk mooy faj say soxla nga ne ci milieu bu fukki dërëm mënut a génn boo fay tàddalee sa bopp rek yaa gaañ sa bopp loolu laa teel a comprendre nag ma teel a xam ne man Pape Doudou dama war a ber sama yëfi bopp defar sama àdduna pour ëllëg parce que nag Papa Demba samay problème kenn du ma ko fajal kenn du ma fekk fi di ma ko loolu laa teel a comprendre mais aar daal bu nit ñi amee xel tuuti war nañoo mën a xam ne aar du rek fi ñu ko foog mën nañ tijji fu ne defal aar conseil bi may jox booy yi mooy defal aar boole ko dara ndax nag jamono dafay gën a metti jamono day gën a changé te bis kenn ku ne ñaan nga toog sa biir kër di joxe sa dépense effectivement boo amul philosophie boobu rek di nga mës a màtt sa loxo yu cax de waaw loolu message bu may jox booy yi la et puis nag ci li nga ma laaj ma ñëwaat ci booy yi booy yee ngi fecc wallaahi lazim dañoo mën a fecc mais lan rek moo des conseil bi booy yi ñoom ñëpp samay frère lan man ak ñoom sax nooy am génération moom laay wax ñu usaar seen bopp fallait que nu nekk tête d'affaire fallait que nu xaw a intelligent tuuti mooy xamalan mooy nu wàññi tuuti euphorie nu dal joxante respect wegante fu mu amul du avancer fallait que nu wegante dama dalal benn boy artiste waaw mu ne ma ñoom génération bi ñoom ñoo yàq art bi loolu wax boobu yow noo ko ban sens nga ko jëlee waaw moom façon de parler la peut-être parce que ki toog ba yëg ni am na lu ñàkk a dox te mu ciy gis boppam yëg ni am na ci part des responsabilités ba mu wax ko dafa honnête ndax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si nee na nit ki fallait que nga honnête mission bi nu am ñun doomu aadama yi fii nii dañ ko raté xam nga bi gën a bon li Serigne Cheikh Ahmed Tidiane wax nee na yàlla bi mu nu fi wàccee dafa wax ni nañ ko tabaxal dund te yëwénal ko pénc ñun doomu aadama yi nu ñëw échec nag mais xam nga bi gën a garaaw mooy danoo échec ba pare bañ ko nangu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane nee na bu nu ko nangoon taxaw ci kanamu yàlla nangu ni échec nanu dafay gën a oyof aram ba fi mu yegg si fii ak fi mu toll def 15 ans en Espagne ay bunt yu bari kon léegi Papa Doudou kii dama bëgg moo ko mayee ma téye micro bi waaw non franchement li may tàggoo micro bii ma téye kii suma télé la ndax borom télé bi nu ko yaax Vieux Diène Sagna suma wëllëre la suma nit la suma xarit la maa ngi wax ci njëlbeen ni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane nee na fi jamono tollu xale yar moroomu xaleem ma bokk ci moom ma gis fi mu ma teg te nag mu nekk ku am jom ñun ñëpp ay artistes la nekk ca kaaw ba mais ku honnête tuuti le king of Germany laa ko musa woowee mais mën nga ko tuddee sax le king of del mundo entero monde bi parce que nit ku baax la lu mu am ci aar rek mérite du ko mérité parce que xol bee rafet soo gisee may wax ci moom nii parce que su ma wóllëree la affaire yi nekkatul système mu xarit wóllëree la mu ne nit ku baax ma tënk suñu borom fi télé bi bëgg a àgg suñu yaay dib TV bi at yaay dib danse at yeneen yaay dib yoo xam ni moom dina ko waxal boppam insha allahu waaw
maa ngi koy ñaanal mu àgg fu kawe njortam. waaw émission bu mag bi wax ci aar ba ñu ngi mais xam naa ni léegi nii xam nga ñu ngi ci cappaandaw ga mais Pape Doudou yow lan looy tàggatoo lan ngay tàggoo. kon wax ci aar tànn waaw yàlla. émission bu mag bi wax ci aar comme ni ma leen koy waxee rek tey ñu ngi woon ak Pape Doudou artiste international waxtaan nañ li ñu war a wax ci aar am na loo xam ne sax mënuñu wax lépp dañoo tënk rek te pégee comme ni leen ko wax ñu ngi woon ci émission bu mag bi wax ci aar li tey li ñu wax bari na di remercier ñëpp nag di remercier sama soxna si sama solol Hélène Sagna war jàmman di wax ni émission bi waa jàmmane moom di gërëm nag suñu soxna njàbba ci suba ba léegi mi ngi ñuy teral neem yeeg ginaar yeeg boisson bi yëpp di ko wax ne chéri boy je t'aime madame Ndiaye kontaan nañ ci yow di gërëm Balla Mbaye di gërëm Aba Sagna di gërëm Ibrahima di gërëm Baye Andou di gërëm daal di wax naa di gërëm ñëpp ñuy jàpp ci Yaay TV di leen wax ni xoolal fii lañ leen def peace and love charé jaa ngeen jëf. TV dikk na gis télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug fu mu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview Diène Sagna yow yaa ngi aar di def si aar te boo dee aar di def si aar yàlla dalay aar Papa Mbaye ma jaaga